mbokki caméraman yi sëñ Mame Cheikh ak sëñ Sidi comme macha allah ni ngeen ko gisee tey jii nekk dimanche 18 août gis ngeen ni añ yi pare na noppi na ñu ngi nii ñu exposé ko fi nga xamante ni mooy stand bi nga xamante ni bu xéwal yi noppee rek dañ koy daal di teg fii daal koy dressé ba mu baax ngeen gis mbokku taalibe yi suñ mbokku salihaat yi ak salihiina yi nga xam ñoo nekkoon ci waañ wi ñoom ñëpp gannaaw ba ñu noppee rek dañu daal di taxaw daal di teg mbana yi ngeen gis ni xéwal yi lépp rek war a demaat tey ji ci deuxième jour de distribution bi ci yeneen juróom-ñaari daara yi nga xamante ni ñoo des ci suñu séddale tey ji nag ñu ngi fii ba tey ci daaru Tanzil di dimanche 18 août 2024 muy deuxième jour séddale bi fondation Danay Soxna Mame Faty Diakhaté ni ngeen ko xamee min ko ab liggéeyam liggéey bu ñu wàccee rek daal di yéen waat beneen gannaaw ba ñu wàccee liggéeyu daal yi liggéeyu safar bi mi ngi nii ñu woote woon 2 jours 100% xidma muy safaru bi nga xamante ni dañ ci fas yéene delloo njukkal suñu maam Soxna Mame Faty Diakhaté xéewal yaa ngi nii weddi gis bokku ci jaajëfalaatal nañ ñëpp ñi nga xamante ni woon rek barkeelu nañ ci def nañ ci seen dërëm seen ñaar dërëm xam nañ ni liñ ci dugal daal mi ngi nii ci ndongo yi la jëm ginnaaw bi nga xamante ni ñu ngi nii añ yi noppi na dañu nekk nag ak suñu wet jàmbaaru Cheikhul Khadim di Cheikh Ahmadou Bamba Mbaw di jëwriñu Daara Ngaay waaye tamit nekk jëwriñu waañ wi Cheikh Ahmadou Cheikh Khadim dañ koy dékk suñu micro rek laaj ko togg yi naka la demee tey ñaata mbana la ñaata mbana moo nekk añ ñaata mbana moo nekk reer naka lañ coordonné li nga xamante ni mooy liggéey bi sëñ Khadim bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki fondation Danay Mame Faty Diakhaté ñu ngi leen di ziare yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen tey jiital ci ziar bi ak nuyoo bi jëwriñ Serigne Souhaïbou di ko ñaanal yàgg yokk wér ak bépp membre boo xamante ni yaa ngi ci biir daara ji di wax ni dañoo ñëwoon fii ci Xelcom def weekend berne ñu ñëw fi depuis vendredi ba léegi ngir bégal donga yi biñ fi liggéey nag ñu defoon amoon objectif bu tolloog téeméeri mbana muy 55 mbana añ ak 45 mbana reer muy 100 mbana yoo xamante ni dañ ko doon defal berne ngir donga yi nga xam ni ñoo nekkal sëriñ bi ci daaraay bi. démb ak tey yëpp loolu ngeen teg. waaw démb ak tey ñu mel ni di teg nañ démb 27 mbana añ def 22 mbana reer tey ñu teg 29 ak 21 kon mu mel ni loolu mooy boo boolee mooy nekk 100 mbana yi waaw lépp nag ñu war koo yóbbu ci daara yi pour yóbbu ko ci donga yi. jërëjëf sëñ Khadim am na solo mais liggéey bu am solo bu mag bi coordination bi naka la demee ni mu teelee pare loolu dafay wane ni xëy na teel ngeen a jug waaye ku ci nekk tamit am na benn pàcc buñ ko dénkoon ci liggéey bi boo xam ne doon na ko saytu ba lépp daal di mën a pare ndoo coordination bi. waaw soxna Borso loolu moom ab liggéey la te liggéey bu set la bu sell mu mel ni daara ji yëpp ñoo takku àndandoo doon wenn say mu mel ni jug nañ 3 heures du matin jéem a taal mbana yi. fexe na 10 heures fexe na lépp noppi ngir ñu mën ko yóbbu ci oto yi ngir yóbbu ko ci daara yi lu ñu ci santaat waa daara ji yëpp ndax ñoom ñoo ko yombal liggéey bi bu doon sama jëmm ji kese du yomb waaye waa daara ji yëpp ñoo jug yombale liggéey bi noonu kon ñu ci santaat bu baax te di ci ñaanal jëwriñ mu yàgg yokk wér yàgg koo man ci barke Sëñ Saaliw ndox mu bëri sotti ko kon daan lool vraiment safar yi moom yëpp neex na mais bu ren bi moom sentir nañ suñ bopp bu baax a baax a baax a baax liggéey bi neex na xam nga liñ ci séntu woon yëpp suñu borom jàppale nañu si ku xool lu mel nii xamante nii lii du ay foo du ay caaxaan di wax gars yi ñu gën a góorgóor gën a jàpp rek dina baax incha allah si barke Serigne Saliou waaw. santaat Serigne Touba baax a baax nuyu mbokk taalibe yëpp rek di sant bu baax jëriñ sëñ Sow Mbacke Ndoye bi nga xamante ne moo ñu tàggat ci lii ba sunu borom jox ñu kàttanu ñu mën a taxawal lii nga xamante ni bokk na lenn ci liggéey yi nga xam ne Serigne Saliou moo ko doon tinul boppam ndax jëlee nañ ci sëñ Sow bi nga xamante ni moo ñu nàmpatal ni 91 ba fii ñu toll sëñ Saliou moo daan berneel ndongo yi ci première safar ba 18 safar tey nag loolu fondation Danay Mame Faty Diakhaté jël ko di ci jéem kéem kàttanal démb gis ngeen wër nañ daara yi nga xamante ni moo fi am yëpp yóbbul leen lu toll ci añ ak reer comme ni ngeen ko gisee nii tey jii ñu taxawaat def lu mel noonu war a yeggali daara yi nga xamante ni ñoo ci wàllu añ ak ci wàllu reer ñaan sunu borom defal ñu kàttanu heure bu ñu ko taxawalee rek lépp dooni xéwal nekk tawféex ci waa daara ji yëpp bu baax fattaxta li kulla baabin kunta faatixahu waftax lana kulla baabin kunta faatixahu iftax li al yawma bil muxtaari sayidina abwaaba xayrin tajrus ibana
yassir lana jamia ma yanfauna wa kuffana jamia ma yaduruna mbokk yi tey ñu ngi ci suñu ñaareelu fan week-end bernde 100% xidma Serigne Touba moo ni waqdi hawaïja allazina daamu fii xidmati wa hab lahum maaraamu muy xidma 100% xidma Serigne Touba woote ko Touba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati loolu la fondation bi xam moom lañ sentir moom lañ yëg ñëw ci xidma gu am solo muy deuxième jour bi nan lay demee yan daara la ñuy fas yéenee bernde lan mooy cosaanu daara yi incha allah dara du leen ci rëcc ngeen topp ma benn par benn. ziar naa la 100% xidma 100% bernde noo ko yëgee. waaw sant yàlla. lan nga sentir depuis 4 heures du matin yaa ngi ci liggéey bi. waaw mbégte rek ndax xam nga lii dafa yombut. ndax kenn ku ci nekk xam na ne lii fondation bi nekkul ne année bii rek la koy door a taxawal. depuis 2021 ba léegi ñoo ngi ci. mu commencé woon ci li mu daara yu néew ba yàlla dogal mu àgg fi mu àgg nga xam ne àddina bi yëpp yëg nañu ko mu nekk liggéey bu taw féexe waaye nekk liggéeyu mbégte waaye nekk liggéeyu cant ndax liggéeyu cant mënul passé rek nga am lenn looy taxawal ci àddina ñu ne la Serigne Touba Cheikh Saliou moo ko doon defal boppam te liggéey yi daa bokk ci li nga xam ne nii dañoo wax ne Serigne Saliou moo ko doon defal boppam ci daara yi bu àddina doxee nag ba doonee maam Fat Jaxate ñëw taxawu foofu te kenn ku ci nekk tamit xam na soxna Fat Jaxate fi mu taxawoon Serigne Saliou ci daara yi kon loolu du asaar sant nañ ñëpp waaye tamit di ci woo ñëpp muy fondation boo xam ne nii fépp ci Sénégal am na fay daara ak ci bitim réew kon yaatu na fu nekk kon ñoo ngi ci woo ñëpp di sàkku ñëpp wuyu si ci te xam ne ndimbal ci nekk jëmul lor. mu mel ni tey gis na la nga teg sa mbana macarona. waaw noo tege magaram bi ak bi nga koy teg loo sentir. mbégte rek ak contentement ndaxte waar yi moom bu nee cëpp ci daara ji dafa am leneen luy yëg ci sunu xol beneen bëgg ci Serigne Saliou ak beneen dolli ko ci Serigne Saliou loolu nag li may wax ni ànd ak Serigne Saliou du njàmbaar ndimbalam la kon loolu dañ koy sant Serigne Saliou tey li may wax ni fondation bi man maa ngi ciy woo ñëpp ndaxte day am yëg boo ci am ndaxte xidma la goo xamante ni lépp yàlla kese la waaw. dama bëgg nga présenté ma sa mbanale ak mbanale noo ko toogee ñu dem ana mbanage ban mbana nga taal ak ñu dem ñu xool mbanage maa mbanage doore na wala doorewul nan la mbanage mel maa njurig bi ëppul donc bismillah aywa waaw sëñ Xaadim daa mel ni day. waaw tey nag yàlla dogal na ma ne lii laa tegoon wax dëgg bi waaw mu doore lool secret bi nag mooy def sama rusi def sama tamaate def sama njulug bu yem rek bàyyi ko nag ba mu doore ma daa di def sama ndawal daa di njulug bàyyi ko nag ci cin li yàkkamti ma ko benn yoon nag ci taal bi bi mu kiiwee nag yaakaar naa loolu moo waral nag mu mel nii ñu ànd teg suñu jëwriñ nag sëñ Xaadim Mbaw moo ñu ci tete wax dëgg fa ne yàlla. lan mooy secret ba tax ñulig bi ëppul surtout góor gi toog ñulig ëppul. waaw ndaxte loo gis rek dañ la ciy tete ndax sëñ Xaadim moom moo ni ci tete maa ndu ko sama jigéen bi soxna mama daa di nekk ci Daara Mbuur ñoom it ñu ay jigéen ñu jàmbaare war ñu secret yi ndax xam nga ni góor moom togg daanaka moom yàlla xam doy na. kon sëñ Cheikh yow yaa ngi ci fur wi. waaw ñu gis ni bernde yi du manqué dara fur wi ak lépp dafay am. mi ngi mel ni 100% lay doon. lépp lu gars yi soxla day ñëw da gis nga. lan moo waral lii. waaw bëgg ay ndawal lekk yooyu noonu waaw loolu dañ koy santaat yàlla sante ko sëñ Saliou rek maanaam lii mu jëfam moo ko doon def te moo ne képp ku ko dimbali si ndaw mi rek dimbali moom nga dimbali kon tey ñun dañuy barkeel ko si ay jëfam moo waral tey ji lii ñuy def nii te xeeb ko li nga ne frais ci fruit yi lay doon gis ngeen ay fruit yu frais dara manqué wu ci donc frais loolu macha allah voilà gis ngeen lépp nekk lu frais yu bees tàq ñu leen sant baax ci liggéey bi macha allah ñu kontaan ñoom trop di jaajëfalaat mbooloo bi yëpp te gërëm tamit ak sant suñu jëriñ sëñ Souhaïbou Mbacké Ndoye mi nga xamante ne lii nii mooñ si taataan ndax tey ji ay ndaw lañ boo xoolee ñu fi nekk yëpp ay ndaw lañ waxtu bi ñeen ñaa ngi si leneen ak leneen moom mu ni ñu fii waajal nañu ngir maanaam suñu ëllëg mën a jàkk kon amuñu fayam di santaata sëñ Saliou tey ñaanal sëñ Cheikh Saliou Mbacké mu yàgg fi lool tànd ak wér ak njaboot sëñ Saliou Mbacké yëpp ak rakkam yëpp si barke Serigne Touba di bëgg loolu tam si mbokk taalibe yi waa daara jéeg maanaam soxna yeeg ak tamit di santaat bu baax diaspora bi ndax diaspora bi tamit am nañ ci taxawaay bu am solo ñoom amuñu seen fay ñi bëggoon na ñëw ak ñi ñëwul tamit ñëpp tam ñu leen santaat di leen fasaale di ñaan yàlla liggéey bi yàlla na ko yàgg a taxaw daal ba suñu njaboot di ko taxaw. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah Serigne Khadim ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di rafetlu liggéey bi am na solo lool secret togg bi daal du lenn lu dul mbokki taalibe yi ñoom ñoo dajale seen i addiya
ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew ñëpp ñooy def chaque année ñu dajale seen i addiya ñëw defal dongay Xelkom yi safar fii ci daaru Tanzil ànd ko suñu jëwriñ Serigne Souhaïbou Mbacké Ndoye Ridwane macaroni yi nag wax dëgg yàlla set na sell na neex na ndax secret bi du lenn lu dul dañuy ñëw ba Xelkom daaru Tanzil mi samp fi waañ def fi 3 jours yoo xam ne weekend berne lañ ko tuddee dinañ topp daara yëpp nag bépp daara bu ne Xelkom dinañ ko topp indi fi xéewal yi waaw ci ñaan nag ngir jëmi Serigne Saliou Mbacké bu déwénee lu ñu mën ren yàlla nañ mën lu ko ëpp suñu jëriñ Serigne Souhaïbou Mbacké Ndoye ñu koy ñaanal tëmbaluñ ko dañ koo saaf ba mu normal ñu lu ko ba mu dooree ñu jël pombiteer bi def ci suub ci macaroni bi ak ndawal bi waaw lépp jaar na yoon macha allah. yaa booy ziar naa la. maa ngi ziar mu mel ni yow lañ féetale ñu ñëw ci wàllu saf-safal yeeg yow. waaw gis nga loolu dañoo bëgg maanaam lépp ala doome. waaw lépp normal nokkas bi nag moom macha allah wax dëgg yàlla chaque année man lañ koy féetale ñu fas yéene fii nokkas chaque année téeméeri mbana macha allah xam nga nokkas téeméeri mbana yombul. waaye nag lan moo tax du ëpp du def dara léegi 100 mbana nga nokkas lépp ala dawme lii ëppul lan mooy secret bi yaa booy. lépp ci déggoo la rek macha allah ndax xale yi togg tamit macha allah dañoo déggoo ak man ndax dañ koy def ci kaw kaf ak ree ba liggéey li ñuy liggéey ba mu sotti mais nokkas bi dañuy boole lépp ci benn bool defar su ma paree man maay natt suñuy rusi maay natt soble suñuy ndawal li maay tollale nokkas bi tamit maa koy tollale ba mu tolloo. mbana mi noo koy gérer ñaata soble moo ciy dem boo doon xayma ci quantité ak ñaata boolu nokkas moo ci dem. comme booy rosi da ngay daal di def ñetti potu soble waaw soo rosee sa ñetti potu soble après nga dëbb sa laaj def sa kaani salade oignon affaire yooyu daal di koy rosé boobu tam benn pot ngay def waaw soo rosé benn pot suñ paree nga defaraat sa beneen nokkas boo xam ne pour suuraale la boobu mooy ànd ak ñoom poobar yeeg kaani yeeg affaire yi saf-safal yi boobu cin lu nekk day am ñaari potu nokkas waaw. commencement dina am benn pot boo demee ba ci digg ba am beneen pot bu demee ba ci ba mu ñor mu am kii daanaka kon dina am ñeenti pot kon dañuy def 4 fois 100 mu jox la 400 potu nokkas kon gars yi 400 potu nokkas a ngi noonu moo tax nokkas bi saf sàpp léegi damay daal di dem ci sama jëwrin incha allah mu fas yéene ñëw wax tey fan ak fan la ñu war a dem ci soxna yi. ma def ci ñoom ab yar ak diine njëkk leen a jàngal tariqatu naal adabi yar ak teggin ba fu ñu dem man faa toog jërëjëf Serigne Saliou yal nañu ko yàlla fayal. waaw ñu ngi fii Daaru Tanzil bu ñu fi jigee am na daara ju nekk suñu ginnaaw mooy Daarul Mawti ñoom woo nañ leen li gën a gaaw ci ñoom mooy ñoom ñu jël seen añ parce que bu ñu bëggee dem ba Touba Xelkom départ loolu da leen di jëlee daanaka 2 heures de temps retardement ñoom ñu ngi ñëw jël seen añ waa Ndindi itam comme ñi ngi seen côté fii ñoom itam ñu ngi ñëw jël seen añ loolu du dara parce que sorewul léegi nag kon ñun bu ñu jugee ñun ci suñu bopp Janatu Mahwa la ñuy dem wàccee leen seen añ jàll Daaru Rahman wàccee leen seen añ dem Daarul Moyn wàccee leen seen añ ak seen reer ñoom itam dem Daaru Xudóos dem Daaru Sakkoor bu ñu eggee Daaru Sakkoor nag waa hôpital Touba Xelkom bi itam dañ leen a waroon a toggaaleel ñoom itam dina am ñu fa jàll yóbbu leen seen añ bu ko defee liggéey bi mat. kon mbokk yi incha allah di leen ko fas yéene ànd ak yéen topp leen benn par benn waaye daara ju ci nekk lan mooy cosaan li kañ leen ko sanc nan la ko sëñ bi sanc incha allah fii ci Xelkom bu ko kenn tardé. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu waa fondation Danay Soxna Mame Faty Diakhaté yéen ñi nga xamante ni yéen a am habitude di topp liggéeyu fondation bi niñ ko baaxoo woon amale safaru fondation Danay Soxna Mame Faty Diakhaté tey jii di samedi 17 démb la ñu wàcc vendredi 16 tey samedi 17 ci fajar ay 3 heures du matin la ñu taal añ yi ñu nekkoon ci waaj bi teg añ yi ak reer yi laataa ñuy pare nag taw bi daal di soob taw bu am doole macha allah ñu ci santaat Serigne Saliou bu wér-wér gannaaw ba ñu noppee ci añ yi jël nañ ko yëpp ko ci camion yi mook li muy àndal mooy fruits yi ak boissons yi
daal di doore nag séddale bi oto yi di daw ci taw bi waaye ñuy xuus ndax ñoo ko diggoon ndongo yi fii la ñu doore séddale bi di Touba Xelkom gis nga mbokk taalibe yi ñoo ngi nii di wàccee xéewal yi ak boisson yeeg lépp luy xeetu fruit yi nga xamante ni rek fàgg woon nañ ko pour ndongo yi xam naa ne da ngeen di topp rek ngeen gisaale mbokk taalibe yi ci liggéey bi macha allah ñu ci ànd ak mbégte seen xaru kanam gi malgré coono beeg taw beeg yëpp waaye bu ñuy séddale rek ñoom ñëpp dañuy daal di rakkaaju waaw ndax safar gi da leen daal di dugg ak mbégte bi nga xamante ni tamit moom lay ndongo yi àndal. boo xamante ni rek seen camion fondation Danay Soxna Mame Faty Diakhaté bi dañuy doore ni liggéey bi rek ngeen koy dundandoo ak ñun fu waay mën a nekk nag ci biir réew mi ñuy nuyuwaale bu baax a baax waa diaspora bi. jërëjëf sëñ Mame Cheikh gannaaw ba ñu jógee fi nga xamante ni mooy Touba Xelkom ñoo ngi fii egsi nañ daara jës bu nag bokk ci daara yu bees yi nga xamante ni daanaka ci daara yi mujjee sanc la bokk ñu jógee Touba Xelkom daal di ñëw fii nekk ñaareelu daara bi ñuy wàccee xéewal yi nombre de mbana yi fi war a wàcc seen añ ak seen reer dañ koy daal di wàcce nombre de canettes yi fi war a wàcc muy pacte boisson yi wala seen i fruits carton yi war a wàcc aussi macha allah. toujours rek ñu ngi ci taw bi di xuus ci taw bi di séddale li nga xamante ni mooy suñu mbégte mbégum ndongo yi mooy li nga xamante ni mooy credo wu fondation Danay Soxna Mame Faty Diakhaté seen itte mooy bégal ndongo yi ci la ñuy xëy ci la ñuy gont waaye nag ñuy nuyuwaale waa fondation bi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi waa Mauritanie waa Gambie France Espagne États-Unis Italie Allemagne ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar daara yi nekk ci biir réew bi ak mbokk taalibe yi nga xamante ni jotuñoo ñëw waaye seen xol ak seen xel seen xalaat yëpp mi ngi ci biir liggéey bi jaajëfalaatal nañ leen dañuy àndandoo ñu wàccee xéewal yi daal di dugg ci biir daara yi fekk fi ndoo mbokk taalibe gis nga ñu ngi fii nga xamante ni mooy Daaru Salaam daara 10 gannaaw bi nga xamante ni jóge nañ jës bu 3e daara bi ñuy séddale li nga xamante ni mooy añ yi mooy Touba Xelkom bokk ci daara yi gën a mag ci daara yi macha allah. quatrième daara fi ñuy indi añ bi muy Daaru Minam gannaaw ba ñu jógee Touba Xelkom jaar jës bu dem Daaru Salaam ñu ngi Daaru Minam fii nag gis nga ñu ngi fekk ndongo yi ñu ngi toog ci buntu daara bi di xaar wala di gàttandu ay li nga xamante ni mooy xéewal yi nga xamante ni moom lañ leen fàggul macha allah ñu ngi leen di jaajëfalaatal bu wér a wér ndax ñoom ñoo tax ñu mën a def liggéey bi ñoom la ñuy sant ci seen taxawaay seen nekkin fii parce que ñoom ñoo waral lépp nag macha allah ñu ngi leen di jaajëfalaatal bu wér a wér tey ñaanal na képp koo xamante ni def na fii sa dërëm sa ñaar dërëm yal na ko borom bi ful. def ko ay milliards macha allah yàlla may la fan gu gudd gu ànd ak wér waaye làqal ñu pay gi kat fa yàq yegul ba bis ba nga xamante ni fa lan soxlaa payoor gi.
Maam Cheikh 5e daara bi nga xamante ni moom lañ war a séddale gannaaw ba ñu duggee Daaru Minam ñu ngi fii Daaru Xanim comme nag ni ko jëwriñ waxee fii ci Xelkom fii la fondation Doney Soxna Mame Faty Diakhaté di safar fa safar gën a amee sens muy fii ci Xelkom suñu sang bu tedd ba Serigne Saliou bu benn fanu safar masaana teru ba 18 safar da daan berneen ndongo yi ñu daan dund safar ci biir daara ji loolu yi nag la fondation Doney Soxna Mame Faty Diakhaté fas yéene taasu ci barke bi ndéem mën a guñu fukki fan ak juróom-ñetti safar yëpp ñuy def lu mel nii waaye ñu tànn ci ñaari fat muy week-end bernde 100% xidma safaral ndongo yi fii daal ñi ngi daanwaan yi fas yéene wàccee xéewal yi ngir jébbal ko suñu mbokk ndongo yi nga xamante ni seenu mbég mooy suñu mbég. ñoo ngi nii ci 2e jour bi dimanche door séddale bi waaye nag daara bi ñu dooree mooy Jannatul Mahwa gis nga mbokk taalibe yi bi ñuy wàcc ci oto bi macha allah ak jërëjëfe Serigne Saliou ndaxte mbégte bi lépp nag ak cawarte bi Serigne Saliou la santaat na Serigne Saliou bu wér a wér waa fondation Doney Soxna Mame Faty Diakhaté gis ngeen liggéey bu am solo bi daara Jannatul Mahwa 2e jour séddale bi mi ngi noonu gis ngeen bi ñuy wàcc macha allah mbégte bi nga xamante ni moom la mbokk taalibe yi àndal ak cant gi nga xamante ni tamit ñu ngi koy santaat bu baax a baax Serigne Saliou waaye di wax jërëjëf Serigne Saliou jaaraama soxna Mame Faty Diakhaté moom mi nga xamante ni kat liggéeyam bii moo ëmb liggéeyu fondation Doney Soxna Mame Faty Diakhaté fas yéene taxawu ndongo yi Xelkom yi rek nekk ak ñoom ci lépp jërëjëf. distribution wu añ yi ak reer ak fruits yi nga xamante ni ak boisson yi fii nag Daaru Rahman la gis ngeen daara ji mbokk taalibe yi ni ñu dugg see mu am solo loolu ñuy sant bu baax a baax soxna Mame Faty Diakhaté di delloo njukkal soxna Mame Faty Diakhaté di waxati jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou jaaraama soxna Mame Faty Diakhaté waa fondation soxna Doney Soxna Mame Faty Diakhaté santaat nañ bu wér a wér di ñaan ci yàlla lii nga xamante ni def nañ ko ci 2 jours yi bu déwénee incha allah yàlla nañu mën a togg premier jour safar ba 17 safar di ko màggal chaque jour rek ci daara yi di toggoo di indi fii ci Xelkom di bégal ndongo yi. Troisième daara 2e jour de distribution Daaru Mohin la ñu nekk nii macha allah gis ngeen ne ñu ngi wàcce xéwal yi ci mbaar bi nga xamante ni fa la ñuy jàngee ak tuutànk yi ngeen gis mbégte mi ci xaru kanamu ndongo yi waaye tamit ci waa fondation bi ñi nga xamante ni ñu ngi indi xéwal bi ànd ci mbégte sawar yàkkamti lool ngir jébbal ko mbokk taalibe yi. ko nii ñi ngi fii nga xamante ni mooy Daaru Xuddoos ndongo yi doon ñu teeru yéen a ngi dégg seen i baat ñu leen doon jël ñuy nuyoo di wax yóbbante seen kàddu ngërëm ak cant waaye di ñaanal bu baax a baax daara ji macha allah ko liggéey bi am na solo ñuy wax amiin rek ci ndongo yi di nangu ñaan di ñaan yàlla lu ñu mën ren déwén yàlla man lu ko raw
fii di 4e daara bi Daaru Xuddoos ci 2e jour distribution wu safar yi. Daaru Sakkoor fii nag mooy juróomeelu daara bi ñuy wàccee xéewal yi ci 2e jour distribution yi ñu ngi nii ci buntu daara ji ngeen gis mbokk taalibe yi ñu ngi wàccee xéewal gi ndongo yi ñu ngi toogoon ci buntu bi di teeru ñi nga xamante ni rek ñooy waa fondation Doyen Soxna Mame Faty Diakhaté lépp nag ñu ànd ci mbégte ak santaat bu baax a baax Serigne Saliou xam naa damay jox benn ndongo sama micro rek laaj ko nu mu tudd ak lan lay ñaanal waa fondation bi kat moo ci bëgg a wax. xam nga ñan ñoo leen seet si tey. ñu ngi ci daara 14. waaw li tax mën na la daara 14 mooy bis biñ koy sanc 14 la tuddoon. ñi ko sanc ñi ngi bàyyi ko Touba Xelkom man mii ci laa bokkoon barab bii sama sareet moo fi njëkk sama sareet nag moo fi njëkk dugg maa fi njëkk egsi jiitlante ku ñuy wax Ousseynou Signane ak Abdoulaye Diba suñ ñett sareet yooyu ñoo jiitlante dugg fii booba sëñ bi dafa wax ne dafa bëgg ñu yokk sanc yi ndax boobu ñeenti daar rek lañ sanc muy Touba Xelkom Daaru Salaam Daaru Manaan ak Ndindi bi mu bëggee nag ñu yokk daara yi dañu nañ sanc yi féete sow bii moo féete sow Touba Xelkom ñun ñu jëm si fi biñ ko sancee itam mu doon ay bâtiment yi kese yoo xam ne kenn raaxu ko amul buntu séparé wuñ kees yi comme ni ñu ko defee dafa nekk rek comme néegu pël boo xam ne da ngay jékki-jékki rek yem ci ba ñuy jóge Touba Xelkom di ñëw it noonu nañ ko doon seete rek dañoo dàkk soow bi rek di dox ba yàlla dogal ñu egsi ci daara ci ba ñu ñëwee njëkkante néeg yi kii ne maa jël bii kii ne maa jël bële waaye ku ci njëkkanti néeg ba am ko itam la ngay njëkk a def mooy utu xepp ndax néeg bi nga am biir gi yëpp am ngeer la ay ëkk la raaxuñu ci dara dëruñu ci dara ci ngoon gi ñu gor kenn ku ne gor sa néeg la fa nekkoon fii ñu taxaw tey nga xam ne tey mooy ëtt bi booba mook àll bee ñoo yem ndax daa fees del ak garab daanaka sax xepp mooy gorukaay mooy waa xepp la ñuy wax dafa meloon na àll bi sëñ bi nag soññ ñu ci bu baax a baax nag nañu na ngeen xam ne sanc bii ngeen sanc dama ko yemaleeg sanc Touba bi te it la borom yaakaaroon ci Touba rek laa yaakaar laa fi yaakaar te it moo tax ma sanc ko mu doon daara joo xam ne mëntu woon a bari ay nit ndax àll bi ni mu meloon sëñ bi bëggul woon gone yi ñëw fi daanaka sama classe gi nga xam ne fa ñu jëlee topp jëwriñ lañ fa nekkoon ñu war a ñëw fii nekk fi jëwriñ ñun ñoo fi nekkoon loolu 95 la 95 lañ sanc daara ji ca noor ba fi lañ nawet itam mun nañu woon daara ju ci ne xam nga daara yi ni mu ko bindee mooy jëmmi daara ji yëpp bu nee Daaru Xalim kenn nit moo ko jiite waaye gis ngeen fii ñetti bâtiment mi ngi fi bâtiment bu nekk ñeenti néeg ngi fi muy fukki néeg ak ñaar sa wàll gi ñetti bâtiment mi ngi fi bu nekk ñeenti néeg muy fukki néeg ak ñaar soo ko boolee day nekk ñaar fukki néeg ak ñeent néeg bu nekk nag daara lañ koy woowaat jëwriñ moo koy moom ànd ak mbooloo ñu jox leen seen toolu bopp seen nagi bopp ñuy liggéey comme bi ñuy ñëw nag nangulu woon gone yi ànd ci liggéey bi ci ñëw gi ñun ñi fi nekkoon ay mag dañoo néewoon daara ju ci ne dafa waroon a am ñaar fukki nit mun nañu def leen ko daara ju nekk juróom benn nit xam nga kon loolu day nekk lu xataxat lu méttee métti ci ab liggéey te taxut nag mu wàññi jiw bi ñu liggéey fi liggéey boo xam ne nii amul kuy xëy te doo am loo def ndax saa boo xëyee rek li nga waroon a bokk ak ñaar fukki nit yaa ngi juróom benn nit léegi yéen a ko bokk waaye booba amuñu ci lu ñuy daw amuñu ci lu ñuy réccu amuñu ci lu ñu naan metti na ndax xam gi ñu xamoon ne moom mi ñuy liggéeyal mi ngi suñu biir ilmin wala amalin wa nafsu xaraaru loolu rek lay tekki booba boo toogee tuuti da ngay jékki-jékki rek ñu ne la sëñ baa ngi nii
munoo xam fu mu jaar ba ñëw ndax fii amul yoon wéet giñ fi wéetoon ñun nga xam ne fii bukki yeeg ay kundul surtout kundul bari woon na fi lool aw rab la woo xam ne daanaka xeetu bukki la ñoo fi daan bari loo teg fii luñ mën a jëfandikoo boo xëyee suba da nga xam ne jaaroon nañ fi ndax danañ ko jëfandikoo déedéet mosuñu fee am ak yenn jafe-jafe lu dul kenn rek lañ fi mas a gis ne dàq nañ ko te xaj na dafa yem ci ñoom daw ñu topp ci ginnaaw waaye loruñu ko li nga xam ne nag boo masaana ñëw moo lay dimbali ci toog bi neex liggéey bi méttiwut mooy ki lay liggéeyloo dalaa bàyyiwul ndax fii ni mu méttee ni mu soree woon àll bi ni mu fàtte woon ndax gor yi ngeen di dégg yëpp boobu amagul fi boobu bàyyi faali gor yooyu amu fi gor yi nga xam ne da ngay lalli àll bi ba mu set booba dañ daan ruuje ngir mën a bay lu ñu war a bay ren rek lañuy kii lëndamaay boobu sëñ Saliou am na juróom-ñett fukki at waaye boo jékkee-jékki gis ko ci àll bi bu ma saana taxaw fii otoom nga xam ne miir bii yëpp amu fi mbaar mii amu fi néegi raaxuñu leen dëruñu leen kenn ku ne sa buntu néeg sax yaay ut aw seng booy dem tool nga teg ko ci jël ab bant wéeru ko ci ba du daan ngir dara ba ñu ñëw sa diggante sëñ bi bu ma saana ñëw fii ci jàkka ji lay dugg ndax daara ju nag moom jàkka jaafa njëkk da ngay xool koo xam ne am na juróom-ñett fukki at doomi sëñ Tuba bu xëyee toog ci jàkka ji gée la fiy jóge ndax bu fi génnee amul fu mu jamaat bu waxtu julli fekk jotee ñu fekk ko fa noddu mu jug jiite toogaat ci piliyaanam wala njawaanam bu guddee ñu aal ko benn néeg bi lañ ko daan aal mu dem def fanaan def na aal ko néeg ci suñu néeg yi mu fanaan fa def na ko diir bu yàgg door a tàmbali bâtiment bii ngeen di gis ci biir bu ma saana ñëw fii ba gaare nga génn sab néeg boo ñëwee yem ci moom doo ko bëgg a xool ndax dana boole bopp bu poussière lool nga xam ne suuf si nii nga ko daan gisee ci mbaggam yi lii lépp ñaq tooy xëpp mu ñëw toog nga xam ne doomi Sëñ Tuubaa moo nekk sa biir bu boobaa dootoo xaale wéetaay dootoo faale mettit da ngay xam ne rek am na daal courant boo xam ne doo lekku na ci man boo xam ne nii fa gën a sori fii sax buñ ma fa yóbbu woon ma toog fa. waa sëñ Bay Jaxate dafa waxoon ne gis naa la ngay dàq ab yaa fuus te séenu la ko moo kon na ngay def ba jot njaxlaf te dàqu la ko dafa jël yàlla ak àdduna mu jàppee yàlla muy njaxlaf bi mu jàppe àdduna muy yaafuus bi mu ne nit ñëpp ñi ngi xëy di kër këri ci àdduna mi nga xam ne ab yaafuus la waaye mënuñ ci am dara ginnaaw àdduna am yambar la nga di ko ut te mënoo ko am yàlla mi nga xam ne njàccaar la nag soo ko bëggee ut te defoo dara nooy def doo ci am dara loolu boo ko xamee da nga xam ne yitte joo jox ut yàlla rek jar na lu ko ëpp ndax yàlla am ko moo jafe waaye ku am yàlla ñàkkutoo dara ndax lépp ngi ci biir yàlla sëñ Saliou nag loolu la ñu daan xemam la ndax fii la daan toog ñun ñu wër ko mu rëdd aw rëdd yu wër daana sàllaaw ànd bii ma ànd ak yéen dafa mel ne ànd ba sëñ Tuubaa àndoon ak nag daana sàllaaw day tudd ay seex bu sëñ Mandoumbe nekkee nii sëñ Isaa Jeen nekk nii day daa teg baaraamam ci digg ne sëñ Tuubaa nekk nii ci digg bi noonee rek laa nekk ak yéen kon daf la daan xeemem loola la sëñ Tuubaa yoroon mi ngi fi ku ko sàkkoon nam ko sàkkoo rek moom yàlla may na ko kàttanu ko mën laa dajale rek loolu ñu ngi jëm 15 mooy daara ji mucc léegi maa ngi lay wax ne la bi ñuy ayo forêt yi nga xam ne ñoo doon garder suuf si xel comme forêt classée la boo xam ne 1937 la ko la ñaal si tëjoon def ko forêt 1937 boobu amaguñu l'indépendance ñi nga xam ne ñoo ko doon garder mooy ay forêt mboore yi mbege yi booba xam nañ fu mu tàmbalee xam nañ fu mu yem xam nañ lu ci bokk ak lu ci bokkul suuf si it wala xadd katab naa fi zabuur min ba'di zikri anal arda yarisuhu ibaadiya saalihuna suuf si sëñ Saliou moom xam na ne moom la ko fi sëñ Tuubaa denc loon xam na ne ndonoom la ndax boo doxee nii ci ginnaaw Daaru Salaam bukki barga moo fi nekk sëñ Abdou Lahad moo ko moom ci jamono yi sëñ Modou Moustapha lañ ko joxoon boo ko rombee sëñ Thierno Diouf Lambaye moo fa nekk ñibi joxoon nañ ko at yu yàgg-yàgg daanaka ci 1900 année 40 yi lañ ko joxoon
lan moo tax ñu am fii dañoo déggoon àll bi bëgg ko di ko laaj te kenn nangu leen ko jox ñàkk gën leen ñàkk mën a gàntu moo tax ñu jox leen li sës ci àll bi waaye moom mi ko moom ba mu jógee bëgg koo laaj 1986 dafa dem ci sëñ Abdou Lahad waxoo ko sëñ Abdou Lahad xamal ko ne ko bëggoon naa ko de di ko laaj waaye ñoom ñàkk koo mën a joxee tax ñu jox ma fële sëñ Saliou dem ba mu yàgg lool mu ñëwaat waxu ko sëñ Abdou Lahad waxaat fàttali ko loolu mu ne ko man de damaa bëgg nga ne ma di nga ci jot rek loola mel ne dafa def sëñ Abdou Lahad ab jël mu ne ko yow loo bëgg sa baay def ko sëñ Saliou ne ko alhamdulilah bi nga xamee ne nag jot na suuf si waa Eaux et Forêts yi nga xam ne ñoo nekkoon Mbege te 1937 ba léegi ñuy watt suuf si mujjantalug baraxlu lañ tàmbalee ñëw fii bëgg a dagg fukki daara ak juróom yi bëgg koo dagg nekk nañ fi baraxlu yu jeex maanaam daal ñaar fukki fan def nañ ko ci àll bi mënuñoo dagg li leen sëñ bi daggul bañ demee ba jaaxle ñëw Touba sëñ bi ci njoowaanam gi la tëdd daal di wax ne Xelkom liñ ma ci jox booy xool dafa mel ne kanamuk doomu adama jëbi moo gën a yaatu loo gën a dem day gën a sew bu ngeen tàmbalee ca kaw da ngeen dem ba ca kaw fa tolloog yoonu Daaru Minam Saalum ba ngeen tàmbalee ca wetu gànnaar ga dagg fa ñeenti daara mooy Janatu Maxwa ak Tansil gi ñu jógee fañ togg di togg ak Touba Belal ak Daarul Maoti loolu mooy ñeent yi nekk ci kaw tolloog jëbi mun na leen nag su ngeen demee ba watuk Saalum ga bu leen fa tàmbalee waat di dagg da ngeen ñëw ba watuk gànnaar gi ngeen tàmbale waat fa waaye mënoo leen fa am ñett ngeen fay am ba ngeen di egg ci sikkin bi ngeen am fa ñaari daara yooyu mooy fii ma taxaw ak fee ñu jëm